gars yi jërëjëf donc je pense que teewaay bi am na solo et il faut que ñu fàttali ne ñun démocratie moo ñu yitteel et surtout suñu image yu réew et bu ñu jëlee journaliste du nañ kaso mën nañ ne démocratie naax saay la et aussi it yaakaar naa Pape Ndiaye propos yi mu tenir bu dee am na faute am na li ñu mën a corriger lu dul prison et tey jii nii li xew war na tiital ñëpp war a jaaxal ñëpp parce que ku seqal ñu jàpp dugal tëj boo ŋaangee balaa ngay yeggal sax ñu ne la kaay li nga bëggoon wax et lii lañ ko fiy tere balaa ngay wax sax maanaam ñu dugal nañ la ci prison et mu nekk loo xam ne nag lu garaaw la ba tax na lii di coordination des associations de presse waaw juste rek di leen wax léegi ne Macky Sall lay baadolo Macky Sall lay baam xuux Macky Sall mooy baam suuf